waaw mbokk yi jërë ngeen jëf ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaar te di leen joxaat seen wàccuwaay bu baax comme niñ ko da waxee rek ñu ngi fii ci Nguy Mouride waaye ñu ngi leen di couvriral seen màggal gi tey nag ñu taxaw ak sëñ Keba bëgg ko laaj ci wàllu waañ bi naka ngeen fii doxalee daal ak kan moo yor wàllum waañ bi kan mooy kii bi daal kan mooy jëwriñ ji fii nii. waaw alhamdulilah ñu ngi sant bu baax di gërëm yàlla bu baax bi mu ñu mayee ñu teewee màggal gi ci tal ci jàmm ci wér ci lépp rek waañ bi nag ñun ñoo fi bokk nekk man ak jëwriñ Baaba ak jëwriñ Moor ak jëwriñ Saalum ñun moom dañuy ak soxna yi nga xam ne ñoo ko bokk seq ndax liggéey bi dalee liggéey boo xam ne dafa yaatu kenn ko ne war na ci mën a bay waaram comme ni mu ko war a bayee ndax loolu rek mooy tax liñ bëgg ñu am ko. ñu ngi sant bu baax nag ba ñu yàlla mayee jàmm ba mën a liggéey bi mu tegee ci yoon fu mu doon ni mu ngi nuy affaire yi añ bi pare na ñu ngi fas kenn jublu ci reer yeeg yooyu ko yaa ma gën a xam. macha allah gis nañ mbana yi macha allah bëri na lool mais ba xam teg bi ngeen ko doon tegeeg fii nii mbaa xawul woon ak metteeg yooyu noonu daal. waaw sant rek ndax lu yomb moom lu baax du yomb lu baax boo ko bëggee foog nga am noo xam dalay jaral jëfewut jëfe na ndax yàgg nañ ko defuñ ko ren rek ay at ñu ngi koy def bañ ko dala def yàgg na rafet na tege nañ ko war a tege si liñ si di ngi jéem si kem kàttan. macha allah ñi leen doon laaj ba xam ren mooy ñaatam édition yi ngeen xam ne yéen a ngi koy def yéen a ngi def gàmm gi nii. waaw maanaam buñ ko dala def ak léegi foog naa ne fukki at ak wala 29 di wala ci diggante bi daal man jàpp ma waaye gars yi xam naa ne duñu ñàkk ñu ko ci xam ñoo xam dañu mën a wax année bi fu mu commencé ak fu ñu toll nii waaw. macha allah ba xam yéen a ngi ci am ay ndimbalu état wala yéen a génne seen propre moyen. waaw ñun nag ñoo ciy jiitu suñu dërëm ak suñu ñaar dërëm fu waay nekk gox yu fasantukoo yi lu mel ni nguy gi ñu dëkk Dakar Touba fu waay nekk doomu nguy rek def nga ci sa loxo ñëpp jàpp nañ ci comme nañ ci war a jàppee góor jigéen mag ndaw te loolu mooy li nga xam ne mooy tax li ñu bëgg ñu am ko ci bis bi. bu ko defee nag ñun ñëpp nañ bokk rek xam ne ñun rek sëñ bi la ñuy defal sëñ bi am na fay waaw. macha allah ñu ngi lay sant di la gërëm saa dañu jéem a jël sëñ Baba jéem a laaj ko ay quelques questions rek ci bés bi sëñ Baba ñu ngi lay nuyu te la siyaar jëwriñ daa mel ni yaa ngi ci big bi de ñu ngi tuub de ñu ngi tuub bu wér. waaw sëñ Baba maa ngi lay nuyu. waaw ñu ngi lay fay sëñ Ahmed. naka yitte yi. sëñ Tuubaa bu wér. macha allah alhamdulilah. ñëw naa gis la nga nekk si yitte mbana yi. waaw lu waral exactement. bëgg ci sëñ bi rek defal ñu loo xam ne mënuñu koo fay rek. waaw loolu dong moo waral mbir mi moo tax ñun waa dëkk bi yëpp ñu daje daal xool benn bis ne kon nañ ko sant luñ ko sant rek doyut. kenn ku nekk ci dëkk bi nag gune ak mag góor ak jigéen kenn ku nekk def ci sa yitte yaakaar na mbir mi yaa ko moom ba ni mu war a doxee yëpp yaakaar naa ne mu ngi koy doxee kenn ku nekk def na ci ñaxam ñii def nañ seen xalaat ñii def nañ seen doole ñii def nañ seen alal wax dëgg yàlla dëkk bi góor ak jigéen mag ak ndaw kenn desut kenn ku nekk daal yaakaar nga ne yaa ko moom ba tax na lépp ni mu war a doxee mu ngi koy doxee waaw sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp. bi mooy ñaata édition ngeen koy taxawal. waaw bii daal yaakaar naa mooy 9 fois yoo xam ne ñu ngi koy def waaw. ba xam yéen a ngi ciy gis ndimbalu état wala yéen kese yéen a koy def seen propre moyen. waaw ndimbalu état nag ñu ngi koy gis yenn saa yi waaw ndax yenn saa yi ñu ngi koy gis am na si ñoo xam ne ku mel ni ndëri daan na ci def alalam ku mel ni Samba Dang moom it def na ci alalam ci biir bu ren bii rek def na ci alalam gars yi wax dëgg danañ cee def seen alal mu néew mu bëri danañ cee def seen alal moom waaw Samba Dang waaw. macha allah gis nañ kon seen coono yi ngeen ci daj ak yu mel noonu lan ngeen di ñaax ci jeunes yi nga xamante ne nii ñu ngi ñooy jëraat relève bi comme que yéen bu ngeen demee ba xaw a jëm mag jeunes yi nga xamante ni ñoo leen nar a donn naka lan ngeen di conseiller ñooñu. ñooñu koy maanaam ñu xool suñuy tànk rek te am nañ yaakaar ne maanaam ñoom maanaam fi ñu leen gis ñeneen yi maanaam buñ demee ba mënatu wala ñun balaa ñoo mën nag yaakaar nañ ne danañ ñu aw fekkee fi ñu teg seen tànk wàcc ñu ko. mais yéen dafa am ci ñu ngeen doon roy wala dafa am ñu jiite woon yëf yi. waaw am na ci ñeneen ñu ko roy mooy suñuy bay wala suñuy mag ñun nag suñuy mag lañ ko jëlee ñu ko doon doxaleen bu rafet ñu dem ba xam ne ñii ñun war nañ leen a mën a aw ñu aw leen waaw sonn ñu sax waaye ñun ñoo leen aw te yaakaar nañ seen rakk tànk yi taxaw nii ñoom it balaa ñoo sonn ñun ñu mën ñee aw ndax ñu ngi koy bëgg a jël si ñun si seen doole si lépp lu ñu wax ñu ne ñu toogal loo ne nangam ñu ne bàyyil ma def ko te si nii rakk lañ kon am nañ ci yaakaar ne maanaam du luy fay day jëm kanam waaw. macha allah kon gis ngeen waa waañ bi ñoo témoin waaye dinañ jël ci soxna it ñoom it ñu jéem a participer ci débat beeg yu mel noonu.
loolu rek moo tax ñu takku ni di liggéey sëñ bi rek wax dëgg yàlla bii mooy 9e audition ñu koy def waaw ci fii ci Touba Nguy nag ñu ngi takkaayu topp suñuy kaw doom ak suñuy kaw mag ak suñuy rakk ñu jiite ñi ñu nekk ci wax dëgg yàlla am nañ passé bu baax taxaay yi tamit wax dëgg yàlla am nañ passé bu baax ñu topp suñ kaw wax dëgg yàlla affaire daal moom wax dëgg yàlla dañuy ñaan rek ñu yokk rek. macha allah ñi fi gis lu mel ni ay 10 mbana ndax xam naa ne ku ne 10 mbana di nga xam ne taal bi du yomb naka ngeen di dundee situation boobu noonu. situation wax dëgg yàlla jigéen ñi am nañ passé xale góor am nañ passé wax dëgg yàlla démb bañ jàppee bis bi ba tey kenn xeendalu kenn fanaanalu démb lañ ko wax di roñ ay bagage yi teg ay mbana ay bool ay bâche yëpp di indi ay barigo yëpp di root di bale di defar lépp nag wax dëgg bi ñu xëyee fajar lañ ñëpp dikk tase fii ci place bi taal suñuy mbana wax dëgg yàlla ñëpp kenn ku ne xam foo jàpp ñoo ngi ci soble bi ñu ngi ci pomme de terre bi ñoo ngi ci sebeti ceeb bi lépp lu daal ñëpp ñu ngi ci daal moom waaw. kon mën nañ ne daal bés bi wéetu leen ci daal ndax am nañ lu leen ci jàppale. wéetuñ ci loolu wax dëgg suñu mag ñaa ngi jàpp suñuy rakk suñuy yaay suñuy jëkkër ñëpp a ngi ci jàpp macha allah wax dëgg yàlla. macha allah lan ngay conseiller jeune mbokk jigéen ñu ndaw ñi nga xamante ne ni bëgg nañ mel ni yéen comme li ngeen fi def nii. waaw naa ñu gën leen a ñëpp moom ñu ngi cee wax dëgg yàlla nga gën leen a conseil rek ñu gën a xam ne ba ñuy demee ba gën a jëm mag dañuy jaar suñuy tànk rek loolu lañ leen a conseil waaw. macha allah ñu ngi lay sant di la gërëm soxna Bodé jaajëf kon ñu jëlaat Amuñ Kumba nga xamante ne ni mooy bàjjen ci kër gi. man de jëwriñ laa si waañ bi ci daayira bi tamit jëwriñ laa ci waaw maa ngi doxal nag bu baax ak sama mbokk jigéen ñu ma ko bokkal parce que ñoom duñ sonn duñ taay ndax man damay jikki sax ñu maay soññee na ma nañ dem liggéey ba nañ dem jëli lii nañ dem jëli laa di sant yàlla nag du bëri di sant Xaadimu Rasuul ndax bés bi buñ koy def jëmmi Sëriñ Tuubaa moo tax ñu koy def kon nag sant nañ ko lu wér a wér a wér bu ñuy am jàmm moo tax. macha allah bés bi tey su ngeen demoon ba nga xamante ni soxla ngeen si ndimbal lan ngeen gën a soxla loo xam ne tey su ngeen ko amoon dina leen gën a jàppale. ñun daal ndimbal bi ñu soxla mooy léegi ñu am benn terrain boo xam ne ñun ñoo ko moom bis bi jotee terrain boobu ñu am ndimbal bu ñu dimbale ñu tabax ko defar ñu ci suñuy matériel lépp nga xam ne bu bis ba jotee suñu terrain suñu kër la ñuy nekk màggal suñu màggal ba mu jeex ñu dëpp ñu santante gërëmante ñaan yàlla fekk waat diwén loolu la ñuy ñaan yàlla. macha allah kàddu yi rafet na waaw baax na kon daanaka foofu la ñuy yemalee première édition bi après ñu ngi jàll. waaw boo leen gisee ñi ngi taxaw ngeen xam ne ñi ñooy Baye Fall yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk Nguy Baye Fall yooyu nag tey ñoom laa bëgg laaj parce que ñoom démb seen guddi maam Cheikh Ibrahima Fall gi bu mu jeexee daanaka nelawuñ ñu ngi enchaîné waat continué waat nekkaat ci waañ bi Baye Boye maa ngi lay nuyu te di la chat te di la bàyyi nga nuyu ak mbokku Jolof 221 ak mbokki Nguy yëpp. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu lay nuyu Baye Amat te di la siyaare te di la dalal ak jàmm waaw te xam ne Baye Fall Nguy ñoom ñoo ngi nii waaw ba si kanam. macha allah ñi gis démb ngeen am guddi Pastef goo xam ne yëngal ngeen fii ak ay seeni xiin naka ngeen ni préparé seen guddi maam Cheikh Fall googu noonu. waaw bëgg maam Cheikh Fall rek waaw ndax maam Cheikh Fall boo ko bëggee te muy dëgg si yow moom mooy ñëwal boppam waaw ndax dañoo dëkk si dëkk bi doone ay Baye Fall yi dund maam Cheikh Fall nag waaw te muy dëgg si ñun ñu am programme na boo xam ne suba la jëm dégg na suñuy mag yi nga xam te ñoom ñoo ñu feetoo mag te yore programme boobu ñoom ñoo jël guddi googu noonu jagleel ko Baye Fall yi. loolu kon dafa am koo xam ne moo programmé woon loolu jël guddi gi tuddee ko maam Cheikh Fall. waaw waa kuréelu Màggalu Nguy ñoom ñoo ne dañuy tey ren moom dañoo bëgg a jël maanaam guddi gi nga xam te ne mooy njëkk jagleel ko Baye Fall yi waaw pour maanaam pour taaral bis bi daal waaw loolu moom waa kuréelu Màggalu Nguy ñoo ñu ko jox waaw. macha allah ñi gis neen yéen a ngi si activité gu méttee métti fii ci waañ bi naka ngeen di dundee waat fii nii ci waañ bi fii nii seen i activité yi. waaw xam nga Baye Fall liggéey lañ ko xamee bu fekkee ñun dañoo am suñu guddi maanaam liggéey ko ba yàlla def niñ ko bëggee ñu amee ko ñi nga xamante ni maanaam wóolu woon nañ ñu ba jox ñu seen guddi googu niñ ko bëggee ñu defale leen ko bañ kontaan te ñun liggéey lañ xam buñ xëy dañu ñëwaat si waañ rek ànd ak ñoom jàpp si ba waar wi jeex ndax ñaari fan la ba ñetti fan yàggul waaw Baye Fall moom attan na lu weesu lool waaw. macha allah lan ngay ñaax sa mbokki Baye Fall yi nga xamante ne ñu ngi ci dëkk bi.
waaw sama mbokki Baye Fall yi moom ñi nga xamante ne maanaam ñëwaguñ si waaru Baye Fall bi maa ngi leen di woo waaye ñi nga xamante ne ñoom laa bokk ak waar wi moom gàcc ngalaama ndax tey coow li bëri na waaye démb defar nañ ne guddi goo xam ne amul coow defar nañ ne guddi goo xam ne maanaam bu dee amul daal Cheikh Fall kese la ñu dund. waaw wax dëgg yàlla loolu nag doy na ndax tey mën na am dañ doon foog ne Baye Fall yi dañuy ne si ay fo wala dañuy ne si leneen waaye ku fekkee guddeeg démb gi da nga xam ne Baye Fall nguy yi moom Cheikh Fall kese la ñuy dund waaw. macha allah te yaakaar naa ne loolu moom ca kanam la jëm. incha allah loolu sa kanam la jëm ndax ñi nga xam ne jox nañu ko ñoom gis nañ lu tax ñu joxaan ñu ko waaw kon kay sa kanam la jëm waaw loolu moom kanam la jëm moom. macha allah jërë ngeen jëf jëwrin Baye Ibrahima moom lañ taxawaloon nii moo xam nekk koo xam ne ku am pastef la nag ci liggéey bi waaye noonu tamit la ñuy jëlaatee sëñ Mor daanaka daan koy laajaat ci yeneen question yi nga xamante ne nii gis nañ seen bésu démb bi ni mu ko réussiré. salaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi ziare suñu mbokki jullit yëpp di ziare suñu mbokk taalibe yi bisu démb bi di ngontal Cheikh Rafal loo xam ne ñun ñoo ko taxawaloon ànd koog màggalu nguy nga xam ne bisu bu ñu ko defee ba ci ëllëg si Serigne Khadim Gueye mooy àndaat ak ñun fanaan ak ñun ci bis bi amoon nañ ci ndigal ànd si ak góor yàlla yi liggéey ko ba mu mat sëkk suñu borom may na si ndam niñ ñu ko bëggee woon ñun ñëpp. ci kàttanu yàlla ak mbaaxam am nañ ko ci kon ñoo ngi sant bu baax tey gërëm te xam ne ñun duñu mos a wàcc dañuy takk ndigg li rek ànd ak góor yàlla yi te li ñu nekk ndigal lu wér lañ ci am te amuñ ci benn loo xamante ni dañ ciy am luñ ciy bàyyi xel loo xamante ni danañuy indil benn jafe-jafe kon ñu ngi sant bépp képp ku ñu àndoon ci liggéey bi ñu ngi la ciy sant di la gërëm te xam ne caabi lañ ñu jox nañ ñu caabi boo xam ne tijjil nañ ñu buntu ngir liggéey bu set bu sell bu wér te wóor ci kàttanu yàlla ak mbaaxam fas nañ yéen a ànd ko ak góor yàlla yëpp ci dëkk bi ñu ngi woo ndaw ñëpp nañu takk ndigg yi laxasaayu te fas yéene jaayante ngir jëmmi Cheikh Rafal rek tax nag. ba xam Baye Fall yi démb nu ñu taxawoo seen guddi maam Cheikh Ibrahima Fall gi tey noonu la ñu fas yéene takkaatee seen digg ba mu dëgër taxaweewaat ko guddi gi nga xam ne sëñ Khadim Gueye moo koy def. jërëjëf loolu it waxtaan nañ ci ak ñoom ndax dañoo nekk ay jëwriñ ci biir nga xam ne ñun suñu borom dogal na tout tànk yëpp jox nañ ñu cër ba lépp loo xamante ni wax nañ leen ko dañ ci ànd ak ñun. te gis nañu bi ñu liggéeyee ba noppi avant loolu sax soññoon nañ leen di ne leen bis bi ñun ñoo ko moom ndax dañ daan def màggal gi kese ren ñu yokkalaat ñi ci bii kon bu ñu paree dañuy continuer waat rek àndaat ak ñoom ci liggéey bi. am na ndaw ñi nag am na ñuy dallu heure bi nii waaye incha allah takkusaan gi ñëpp fas nañ yéene fittee ko takkaat ndigg li àndaat ak moom ba bët set incha allah ci ngoon gi ci kàttanu yàlla ànd ak ñoom ci liggéey bi rek. ñun nag nga xam ne ñoo nekk jëwriñ yi amuñu ndigalal tekki ndigg yi ba ñu jógee ko ci baas bi ba léegi ànd nañu góor yàlla yi wax dëgg yàlla ci liggéey bi xaaruñ ci dara tamit nag lu dul ndigal rek lañ fas yéene àndee ak ñoom ci kàttanu yàlla ak mbaaxam ci barkeeb Cheikh Rafal. macha allah lu ngeen nar tey ci guddi gi. tey incha allah fas nañu yéene taxawee bis bi nit ñi koy fas taxawee nag mooy Baye Fall yi ñu ngi seggi café yi ñu ngi daw incha allah. kon bu ngeen jugee ci togg añ bi café gi tamit yéen a koy seggaat. café gi dañoo xaaj am na góor yàlla yoo xam ne ñoo nekk ci café gi ci biir Baye Fall la ñu bokk léegi ñun tamit am na ñu nekk ci waañ bi ànd ci liggéey bi bu nu jógee ko fii tamit dañuy defar reer yi ba pare sañ ci waat dem ci biir baas bi ànd ak ñoom ci liggéey bi. ñu ngi xaar sëriñ bi nag ku mel ni Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké ibnu sëriñ Babacar ibnu sëñ Moussa mu sëñ Bassirou Mbacké moom sëriñ Touba moo ngi ci dëkk bi ànd nañ dem ci liggéey bi. waaye tamit ñu ngi xaar ku mel ni Cheikh Mamadou Mountakha Seck taqillahu Touba moom it mu ngi ñëw mu ngi ci yoon incha allah ci kanam tuuti danañ dem kar ko ci yoon bi ànd ak moom liggéey bi fas yéene fanaan ba bët set ci kàttanu yàlla bu ñu paree ci xéwal yi ak lépp lu ñuy def jëm mu yéeg lépp ca baas ba lañ jëm. kon tey du yomb. tey dara du yomb Khadim Gueye daan na fi ñëw di fi ñëwaat waaye tey incha allah ren am na beneen lu mu fi war a gisaat loo xam ne mosu ko fi gis si kàttanu yàlla ak mbaam. incha allah comme ni nga ko waxee kon nañ leen xaar rek incha allah ba guddi. mi ngi leen di ziare yéen ñëpp képp koo xam ne ni mu ngi ci dëkk bi ak tey kilifa di ziare imam borom dëkk képp koo xam ne daal kilifa la ci tund wi rek ñu ngi lay ziare bu baax. jërëjëf suñu Khadim li ma la bëgg laaj mooy lii nii ngeen ñu def muy café gi ren ngeen ko commencé wala yàgg ngeen koo def. yàgg nañ koo def. léegi yéen at bu nekk café gi lan ngeen ci dépassé wu. dépasse bi nag dañuy wax nga xam ne mooy kan mooy télévision
dañuy def cotisation daal la ñuy def. waaw li nga xam ne mooy daayira bi waaw dañ def somme bu am solo daal waaw. léegi est-ce que yéen a ngi ci gis loo xam ne mooy ak yokkute comment daaw ñaata kilo ngeen defoon ak ren jii nii est-ce que ma nga ma ko leeralal. waaw xam naa gis nañ ci yokkute bu baax. gis nañ ci yokkute bu baax parce que boo xoolee li ñu defoon daaw ba ren li ñu def moo ko ëpp. kafe gi gëm nañ ne sax liñ jënd ren nii du jeex gëm nañ loolu bu baax. ndax kafe kese nga ñëwal am na leneen lu ñu def lu bokkut ak kafe. am na leneen lu ñu def lu bokkut ak kafe li nga xam ne mooy meew ak li nga xam ne mooy dute mooy saxaw ak boisson ak lépp. mu ci biir ak ndox ak lépp. lan mooy tax ngeen koy def. li nga def li tax ñu koy def nag du lenn lu dul lu ñëpp bokk la. te lu ñëpp bokk lu ne ku nekk ca. te ñëpp doomi nguy lañ. waaw te li nga xam ne lii mooy alali dëkk moom bëgguñ kenn ëpp liñu si. te ay ndaw lañ dañ gëm nañ seen bopp te bëgg nañ ëllëg def leneen loo xam ne nii ñun suñ maanaam suñ baat dina egg ci kaw daal waaw. kon daal dëgg-dëgg su ma ko déggee mooy jamono ju nekk da ngeen di fas yéene defar li nga xam ne moo di kafe du ngi si xàddi benn yoon ñu ngi lay sant di la gërëm te di la ñaan jàmm sa kàddu gu mu di ban message ngay lancé ci bis bi ak doomi nguy. du daal xanaa lu dul di soññ sama mbokk tout tànk yi daal waa daayira bi di leen gën a soññewaat ñu gën a góorgóorlu te xam ne li ma ko waxee sànq rek lu ñëpp bokk la lu ne ku neñ ca li nga xam ne moo di bis bu ñëwatee maanaam yenn ñi nga xam ne ñooy laaj mun nañoo bañ a laaj yu bari yi sax te ñu gën a góorgóorlu ci addiya ji daal. laaj bi yomb na wala yombul. waaw yomb na yombul waaw parce que dëkk bi ku ne xam ne ni mu demee laaj moom yomb na yombul. waaw mais ay jàmbaar lañ daal moom ñu ngi góorgóorlu bu baax waaw. kon boog ñu ngi lay sant di la gërëm te di la ñaanal jàmm di rafetlu ñëpp seen ànd ak li nga xam ne moo di Jolof 221 sant nañ leen gërëm leen mbokk yi lii mooy nekk li nga xam ne moom la ñu leen indiloon fii nga xam ne moo di ci diwaanu Touba Nguy na ngeen ñu topp bu leen xaddi benn yoon ci abonné gi ngeen di abonné ci seen télévision Jolof 221 lépp lu fi am ci xibaar dañ leen ko indil ba mu gën a leer ci leeraay gu leer gu set gu wér te fasax incha allahu taala sant leen gërëm leen ñaanal leen jàmm jërë ngeen jëf yaan yàlla jàppale leen taxaw leen tudd leen sutura doon leen xewal ak barke ci barke Sëñ Tuubaa jaa ngeen jëf gaa yi ñu continuer dem ci leneen